maa'u asraaru rububiya maa'u anwaaru uluhiya ndox moom boobu la de waxuma suñu ndoxi teen yi de déedéet wa an istaqaamu ala tariqa bu ñu ne woon coow ci li ma neex kon boo gestoo càmmoñ rububiya ne dàng boo gestoo ndeyjoor uluhiya ne dàng c'est lépp yàlla lay doon gisoo moo tax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana doon taal lamp ngir ëllëg ñu mun a taal lamp ndax mooy suñu école waaye yonent bi soxlawuloon lamp déedéet yonent bi guddi lu mu lëndëm dafa mel ni bëccëg bi gën a leer Muhammad noonu la mel ku baax ki bàyyi alhaji Omar Ndaw ci Daaru Salaam yal na yàlla taas ci barkeem wax na ko ci téeram ba mu ne xarmun wajihun munirun wajhu qamarun waqad badat bi nuuri waqad badat ibratun bi nuuri fi zulami Aïcha puso mus na réer ñu seet ko kenn gisu ko yonent bi dugg néegu Aïcha rek mu seen puso bi ci biir lëndëm bi moo tax bàyyi alhaji Omar Ndaw yal na ko yàlla yéegal ci aljana gën a kawe barkeem yàlla bu mu daggati ñun ay doomam yal na yàlla defal leen jàmm yàlla buñ leen musa weddi mukk loolu la wax mu ne xarmun la olof di yàq naan garme diw garme la baat bi dafa yàqu xarmun garme du wolof de baatu arab la mooy koo xam ne boo ko fekkee ci biir néegam moom kenn ni muy mel boo ko fekkee ci jàkka ja noonu la mel xaaji guddi minuit na muy mel midi ci bëccëg noonu la mel kanamam mooy gannaaw moo tax yonent bi doon naan bu ñu taxawalee sàppe mu ne sawu sufufakum fa inni araakum min xalfi kama araakum min amaami waaw ñoo tax ñaan ko tarawara lii moo andi sant tarawele moo tax am na ay tarawale yoo xam ne ay shérif lañ de ci surtout yonent bi lañ bokk tarawara gisoo am tarawele compaware